di njiti jawri ni ibou abdoulaye diennou mom mi jité tamit benn bokk yakkar ci ñu ni wara tan pour téwolen ci pinch ndaw réew mi mo ngi won fatik ci dëkk président Macky Sall ak dëkk Mambi Guiss ñoñenu ngemb and nañu ak mbolo bu takku pour tertu seen njit niyo kero gaña lange fada ma saba ayum nari ro ya nari kero gaña lange saba ayum wal ma salu gen du yexina wajangi gen wa kero gaña lange saba ayum kero gaña langi ge wa jange riro ya ineri re kero gaña langi sabayam ewa ya bugen alaji tal genay sabay roxay genay yayam way roxay fajanya yayam falay say ay way bintu khadije yayam ay way abdou gen taw bi jeuk ji du jeuk bax cheri ab sa ndaw ndanang allah ki taala isa bay ay way Abdoulaye Diennou nat xamna ni faada ñom ñaar no bokk liste ginaaw faada mo fu iné mbolo bu takku